di masawu képp koo xam ne ndox mi ngi dal sa kaw parce que wax nañ ne dee yi bare na torop léegi yii ci accident la yii ci faat ay nit la yii ci lu ne la bu demee ba Sénégalais yi di revendiquer seen bopp ne peine de mort ne delloo si waat nga xam ni nit ñi sonn nañ ci dee gi waaye ñiy àtte na ñuy teg sanction yu diis ci kaw ñuy rey bakkan du ay jaaxaan nit du fu mu toll di faat bakkan nu mu ko neexee te après du mujj fenn loolu kenn xam man moom peine de mort du ma bokk ci ñi koy revendiquer da doon bëgg a rey ñu rey ko da doon bëgg a rey ñu rey ko peine de mort def la loolu ah loolu mooy la atte ko rey ñu rey la moom lu baax la mais kuy bëgg a rey ñu rey la foog nga rey politicien rek pour ñu rey nit man loolu xaw ma man kay li ma d'accord mooy bis bu ñu demoon ba di ko tëral fokk mu leer ci bopp nit ñi nga ñii nga koy teg seen loxo ñu jublu ñu maandu lañu waaye bu ñu fi def loo ba indi fi pont mort peine de mort teg ci loxo yi ñii ma gis wallaay di ngeen ko la yow mal xiyam ku jubadi kenn du teg ci moom loolu loxoom loolu te fii ni projet yi di doxee ñëpp a ko xam jubul dañu waxante dëgg rek projet yi doxul fokk nga rey politicien wala politicien doomam dee pour ñëpp jàpp ci pour ñu indi ko gis nga ndaw si génnaat ni ñëpp ko yëram waaye semaine bi du moom rek la ñu rey ñu rey bare nañu lu tax ñu siiwal ko ci moom parce que mooy doomu politicien parce que papa mooy directeur général ñu jël ko ajal ko rajo yi jox ñëpp micro pour ñu wax te reyee nañu nit fu ne enquête bi demul fenn fa nii Kër Massar gii rendi nañu fi nit biir këram la ñu ko fekk jógee léegi ci place bi dugg biir këram tëdde ko rendi ko ba tey kenn déggaatu ci dara voilà parce que kii doomu directeur loolu mooy la yooyu nag baaxul yooyu àtte du ko doxe moo tax ku yebbu nu bàyyi nii rek mu nuy dox ba yàlla àtte mais loolu jëmul kër de nit kay àtte boo koy tëral baadoole beeg ñu baal ñu sax ci baadoole bi mooy ki néew doole ak ci am doole ñëpp dañ ci yembaanu bopp waaw su ko defee ñi ci génn ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm mais ñi rey nañuy teg ci ñoom sanction yu met kenn du faat bakkan di génn di doxi sa soxla loolu du yoon bakkan mënul gën bakkan an na nafsa bi naf bakkan dong lay def yàlla na yàlla yërëm leen taxaare leen àjjana